bismillah am koo xam ne moom leen doon sàkku ak leeral ci nan lañ war a gàmmu. waaw gàmmu de moom mooy dundal guddi bisub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi feeñe ni ñu ko war a defee rek sëriñ bi radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi leer na ko ci Jazbul Qulub taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadi minnati li maqdasil mu'azzami. kon dundal gi weesu ci rek sellal yéene ba yàlla rek tax ak màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant xéwal gi mu doon te la nga koy defee nga defe ko ci anam gu lislaam gërëm benn pox wala caaxaan wala mooy becc am ni ki jaax soo góor ak jigéen nga dundale ko rek ci tudd yàlla jàng alxuraan jàng xasaay di sëñ bi tagg yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali siiraam dundale aw ñam saraxe berndeel loolu rek loolu mooy dundal gi bi sunnati gi mooy ci aw yoon rek mooy ci sunna foofu ak tariqatul hamida rek li ci jublu mooy yoon wu lislaam sant gërëm ko rek loolu mooy gàmm gi tax ñaan gàmm waaye bu dul lool rek du bari njariñ moo tax sëñ bi noonu la ko man gis ta'zimuhu bis sunnati mooy dundal ko te teg ko ci yoon dañu womet jëme àjjana day tax itam xéewal dañu dolliku waaye kan lay jural loolu nag mooy ki màggal guddi gi te sellal yéene ja te jëm yàlla tax di ko màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu taala alam. kon day mel ne yooyu ñooy laaj fi rottoon ñu nangu suñ borom ñu ñaan suñ borom nangu lépp te dëppale kooku dëggam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin an nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallim tasliman kathira.